وليهب بسورة الأنفال فتحا مبصرا بلا إخفال وصل يا جبار بالسلام على الذي فرحه أحلامي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi tedd yi, mbokki gox yu fasantikoo yi, seen mbokkom taalibe seen xarit seen soppe ndongal Ibrahima Seck dellusiwaat na ci sunu majlisul xasaayid bu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne waxtu jot ci heure bi kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack di ñaan yàlla nangul na ko defal nu dégg ak topp. dellusiwaat nañ ci xasida ak Taysiru Asir fi salaati wa taslimi ala al basiri wa nasir li abdillahi wa qadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. bu ko defee kon démb ñu ngi daane woon ci suratul anfal bu dee ci saari alxuraan yi ñu ngi daane woon ci furoon sëñ bi doon ñaanee ne yow sun borom maa ngi lay ñaan nga may ma ci barkeb suratul anfal li nga may mooy nag mooy ak wubbeeku goo xam ne daf may bégal te bu wubbeekoo dootu tëjooti mukk. alhamdulillahi rabbil alamin yàlla defal na ko. bu dee ci digganteem ak noonam yi suñ borom defal na ko ci ak wubbeeku goo xam ne dootu tëjooti. buntam yépp yàlla tijji na leen, benn bu ci tëju amul, lépp rek suñ borom tijjil na ko ay buntam. ñi ko noonu ay taalibeem ñi ko topp ñépp te duñ gestul adduna na ko noonu suñ borom tijjil na leen seen bunt yépp. kon nag góorgóorlu rek moo am solo. suratul anfal ñi waxoon leen di ci saari màkki la bokk. li ko taxoon a wàcc waxoon nañ ko, junjoon nañ ko démb. mooy gannaaw bi xare Badar amee wutee gu amoon ci nu ñuy séddalee màng ma moo waraloon yàlla wàcce laaye ngir di leeral niñ koy séddalee. te mooy wax la moo anama xanimtum min shay'in fa anna lillahi xumusuhu wali rasuli wali sil qurba wali tama wal masakin wa ibnis sabil in kuntum amantum. gis ngeen sarta bangoog in kuntum amantum. mu ne xam leen ne lépp lu ngeen jëlee ci xare Badar, lépp lu ngeen fa màngee lu mu mën a doon rek jàpp leen na fa anna lillahi xumusoo ñeenteel bi moom man ngeen ko séddoo yéen a ko moom. waaye nag juróomeel bi ñeel na yàlla ak yonentoom ak ñi nga xam ne ñooy borom ak jege ñaale ak njirim yi ak masakin yi ak musaafir yi te mooy wabni sabil yi. in kuntum amantum sarta bu fekkee sarta ngëm yàlla mu ngi ci yéen rek xam leen ne juróom bi moom seen yoon nekkul ci. suratul anfal kon loolu lay jàngale. xare Badar daanaka li ci ëpp foofu la koy nettalee gannaaw bi mu béyee ko suratu Al Imran ndax daana ko fa nettali, waaye jàppale ne suratul anfal daanaka li ci ëpp xare Badar rek lay wax. naka noonu ñañ jàppoon ay jaam wax na lan mooy seen atte ci biir saar wi. maa kaana li nabiin an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ardi turiduna haradal hayat dunya nga xam ne ba ila axiri loolu yëpp ñañ jàppoon nan lañ leen di def maanaam ci lay wax. nga xam ne li waroon saw bu nusul boobu rek mooy Omar ibn al-Khattab. kenn ku nekk bi yonent bi ñëwee ne lu ngeen xalaat ci ñii lu ngeen xalaat ci nii kii ne nii laa gisee kii ne nii laa gisee waaye Omar gis-gisam moom la alxuraan ñëw d'accord ci. dañuy bañ a dugg ci saar yi di firi ak yu nu mel te firi alxuraan taxul ñuy jóg ak yu nu mel, waaye dañoo bëgg saar wuñ dem rek wax li ko tax a wàcc ak la tax ñu tuddee bopp saar wa ak wax ñaata laaya la, ndax loolu rek moo ci am solo. kon suratul anfal mu ngi noonu bokk ci saar yu bari nga ne li nañ ko jàngi woon démb. bu dee ci riwaayatu Afsa 75 laaya la, bu dee warsa bi 66 laaya la. mu ne ba tey yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga dolli xewal yow mi nga xam ne yaay jabbaar firi woon nañ démb ne boo ko xaddadee moo lay jox 205 mooy ku am kattan ki. mu ne maa ngi lay ñaan nga dolli xewal ak mucc ci yonent bi nga xam ne faraxaxoo axlaam yi maanaam sama xelima gi da koy bégloo. yonent bi maanaam sama xelima gi da koy bégloo rek. mu mel ni dañ koo laaj, waaw kan ngay wax ne sama xalima gi da koy bégloo léegi mu gën koo feddale mu ne wax wa moom koo kay may wax ne sama xalima gi da koy bégloo
xayrul anbiya yi mooy ki ngën ci anbiya yi 124 000 yëpp mooy ki ci gën nga xam ne yonent yi biñ nekkee 124 000 dañ cee seppiwaat 313 ñoom ñoo gën ci yonent yi waaye 313 yooyu dañ cee génnewaat ñeneen mu toll ci ñaar fukk ak juróom suñu borom indi leen ci alxuraan waaye ñaar fukk ak juróom yooyu ba tey dañ caa settiwaat yeneen juróom waaye juróom yooyu itam muy wamin ka wamin nooxin wa ibrahima wa muusa wa isa in mariam nga xam ne juróom ñoonu lañ waa xas naa minu mi saxan xalisan ñi delli seppiwaat ci kenn muy yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci bindeef moo tax sëñ Tuubaa takku na ko li kullin min jumlatil axyaari martabatan waaye laakinama ahmad al muxtaar mu ne waxoo moom yonent bi xayrul anbiya u mooy ngën ci anbiya yi 124 000 yëpp mooy ki ci gën moo tax mu gën koo feddal ne aj maye na ñoom ñëpp anbiya u mooy ñi yàlla solo ba noppi yónni leen xam nga tey boo ne rusulu boo gis rek nëbbi yu la waaye nëbbi yu yonentu dana am nëbbi yu te du am rusulu maanaam yàlla dana solo ab yonentu xamal ko waaye du ko yónni waaye nag koo dégg ne rusul la ab yonent la rek dañ koo xamal ba noppi da ko yónni teqale woon naa diggante nabi ak mursal mooy ñaar ñi nga xam ne dag leen yónni kii nag da nga ko wax na ko boo demee na nga jotal yónni bi waaye kii nag moom da lay déglu rek waaye sañatu wax ngeen dem ba ci dëkk ba kii di jotal yonent bi waaye yow yaa ngi koy dégg nga lañ ko wax waaye nag yow doo jotal yonent bi kon loolu mooy différence bi rek mu ne waxu moom xayrul anbiya yi mooy ki ngën ci anbiya yi ajmahiina mboolem seen ñoom ñëpp waaye comme salaatu gom junjoon moom lay wax ne wa salli yaa jabaaru salaatu googu moom la wax ne bu mu yem ci yonent bi waaye nag wa alihi moo ki waa këram yëpp salaatu gi no dotteeku di waame di yolongaan ba yëg ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp waaye sax bu mu yem ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne Sëñ Tuubaa dafay salaatu bay salaatu ci mboolem jullit ñi ndax ci gannaaw jàngoon nga mu ne la wa alihi wa sax bi wal muminin wal muminaat yaa habibal musenen nga xam ne foofu jullit ñu góor ñu jigéen ñëpp dafa ñaan salaatu salaam bi sotteeku seen kaw fii nag mu ne wataabeen ak woy topp ñëpp nga xam ne bi fi yonent bi baye koo ba yàlla di leem suufam ñi fi topp ñëpp te teg tànkam fa yonent bi teg tànkam mooy sunna nga xam ne dañuy teg ci seen tànk ci yoonu sunna képp te duñ ko wàcc salaatu salaam bi ñoom ñëpp dañ cee bokkaale moo tax mu ne wa alihi moo ki waa këram wa sahbi ak ay saabaam waaye salaatu salaam gi bu mu yem ci waa këram ak sahabaam yi na gën a law na gën a yaatu wataabiheena ak mboolem way topp ñi laqad taaba laahu ala nabii wal muhajirina wal ansaari allazina ittaba'u fi saatil usrati ñëpp fa tabarakallah taabeena mboolem seekal bu mu mën a doon rek fa tabarakallah ñaan na salaatu salaam gi suñu borom sotti ko seen kaw ñoom ñooñu